jërëngeen seen ànd ak seen YouTube tas info seen bi leen xabaar sax su ne wéy leen di ànd ak ñun ñu wéy lay waxtaan yoo xam te ni kii di Serigne Mor Atatouré moo ñu koy amal tey jii nag mu ñëwaate di xamle ci lu jëm ci lii nga xam te ni mooy li aajo ci yenn ci ay vidéo muy bi nga xam te ni moo di poisson ñeneen ñi naa ko baleine muy tour de baleine loolee la daal di indi ay leeral ñoom itam ci seen i mandarga ak it li nga xam te ni noonu leen xàmmee ak yi nga xam te ni moo nekk ci ñoom ak beneen bi mooy beau vierge loolu daal ne ko indi ñambaas ko ci loolee lépp nag ci ay leeral ak it ñoom ñooñu wala bi nga xam te ni moo di poisson yi nga xam te ni moom la mën a àndal ñuy ak it yi compatible ak moom loolee daal dina ci ñëw ba léegi ni. Kon ñu bàyyi ak Serigne Mor Atatouré mu ñëw ci leeral yi nga xam te ni tey jii daal dina koy indi. Bu dee gën nga ci kër gi nag bul fàtte abonné partager te. Comme lu demee ni kii bi ni nga koy waxee comme man mii nga xamante si ni waaw man à poisson la. Léegi man sama ay bidiw ak yooyu noonu ak ñi may compatible ak xam nga ak lan laa war a sare xeeg yooyu noonu mun daa bëggoon nga leeralal ma ko bu fekkee ne man na nekk. Maanaam yow laa tur bu bëri mooy sa bunt burjul xóot mooy sa burj. Maanaam man moom à poisson la parce que maa ngi yëddu intervalle de 3 mois. Mooy burjul xóot rek ci gàttal. Mooy burjul xóot waaw. Dañ ko wax la tour de baleine mooy li gën a siiw moom la anglais di wooyee. Baleine mooy jën yu mag yooyu ponk la jën yu ngand yi. waaw. Turoo lañ jox burj bi. Moom mooy douzième burj mooy dernière. Waaw douzième signe waaw mooy dernier signe waaw. Douzième signe ci gàttal ci tënk. Dëgg la dëgg la. Moom nag couleuram verte bleu. Couleuram. Voilà. Verte bleu. Vidéo mooy Nipton moom laa fi doon wax léegi sànq. Nipton waaw. Naa ko fi sànq léegi ci bi may def waxtaan ci wàllu système lumière bi benn bu nekk. Waaw dégg naa ko lépp dégg naa ko bu baax a baax kay. Nipton boobu mooy sa bi. D' accord. Bu dee sa tabiat ndox la. Ndox waaw. Ndox mooy sa tabiat. Ñii tuddee la pure de lune mooy am na xeeti xeer yoo xam ne mën nañ tuddee xajarul xabar. Kooku mooy sa per bu doon defar jaar waa kay voilà foofu tamit bëgg naa defee laaj tuuti nag comme maanaam man ñi comme par exemple àqeqe bi waaw maam comme saaru per bi man su ma doon def jaar ban façon per laa boo xamante si ni daal dana baax ci man lool. Waaw per bi àqeqe moom baax na ci ñëpp waaye ku ne am na per boo gën a jagoo. Pierre de ligne bi ñu tuddee pierre de ligne xeer boobu. Moom ngay laajte ci ñiy jaay xeer yi ñiy jaay per yi dañ koy am. d' accord. boobu moom tabarkaal la. incha allah léegi maam bu comme boobu noonu comme genre pexe kii boobu noonu maanaam foo ko mën a amee maanaam marché nga ko mën a amee wala soit. moom ngay laaj wala. boo demee ci ñiy jaay per yi rek am na ñu koy am ñu bari am na tamit ñu koy importé di ko jëlee ci réew yi di ko indi fii. léegi moom lépp jàpp incha allah macha allah wala kontaan naa lool parce que man su ma gisee kuy wax ci xam-xam damay kontaan wallaay laasim maam lii dafa yombul wallaahi kontaan naa lool wallaay laasim alhamdulilah yàlla ñu ko yàlla defal waaw léegi aussi comme man su ma doon génn sarax comme man mi nga xamante si ni waaw comme poisson la man su ma neexoon kon mën naa génne ndox wala yu demee noonu ay ndox wala yooyu noonu wala comme tabi xabi ndox la yu mel ni ceeb bu ñurul. Ceeb bu ñorut aussi tamit c' est possible. ay jën ak xeetu ndawal bu ñorut ak yooyu yëpp ci say wala soow ak diw ak yooyu yëpp say sarax la. d' accord mën nag dama jàppoon ne nag ndox kese laay génne nag. itam mën nga ko génne. d' accord merci beaucoup jërëjëf waay kontaan naa lool wallaay Nassim jërëjëf. Burjul Asraaw ñu may ma sëñ Mame Bara mii laaj Burjul Asraaw la tour de Wiers moom waxoon naa ko. Burjul Asra mooy burj juróom boobu kii naa ko enregistré naa ko mooy bi nga doon wax naan waaw comme. Koy laaj ci écran bi tuuti ma bëgg ko leeral tënk mu gaaw rek. Xam naa ma nga ci vidéo def naa ci benn vidéo ci TikTok ku ko soxla ci YouTube bi ku ko soxla boo demee fekk ko. Waaye borom Burjul Asra bu na xam ne kaw vidéo mooy mercure. Burjul Asra nangu na mboolem xeeti couleur yi ñeent yi couleur bu mboq couleur bu bleu couleur bu vert. Couleur bu ñuul yëpp nangu na ko. léegi sëñ bi sëñ Mor Mbacke
wa man légui man comme néga man sama ki wa ki la moy bour di xoma légui man ni ma compatible man ño xamanteni compatible na ak ñoo yi nga xamné manam compatible lañ manam man nañu and dal man nañu nek yi nga xamné yeen man ngeena nek yu bare bare la manam yow so parce que sank dama dégg sank ni sank dama dégg nga wax gëné dama dégg sank wa kay dama manam yow so bourju man na and ak bourju saratan moy la tour de cancer compatible ak cancer waaw man na and ak bourjul haqrab la tour de scorpion scorpion waaw mais scorpion dañu xaw metti di scorpion dañu xaw metti di net lañ waye yeen mo man ngeen and mom waaw man ngeen and tubarkal waaw scorpion dañu am ñom tubarkal dal ñi ngi non ñom dañu xaw tang lool man ngeen and tam man nga and tamit ñeneen yu du bourjo lu melni bourjul asraw bi wax man ngeen and d'accord mais ban mo ci gëna manam mais yoy yep manam ban mo ci gën ci man ci yoy yep ban mo ci gëna efficace dal ci man yow bourjul misan misan moy ban signe ma as dama djoum de djoum ma wax bobu bourdjou la asraw mo nga gëna mëna composer asraw waaw moy ban signe manam signe ban la moy la tour de wiers ah vierge wa vierge wa moy 6ème bourdjou vierge wa 6ème bourdjou d'accord mom tubarkal la di asraw mom waaw tubarkal la baxna kon après dana jëm ligënti bobu inshallah man nak dama jappone sax manam capricorne yi la gëna ci parce que xam nga capricorne yi ñom en général ñom xam nga dañuy nekk ñu ki dal ñoo xamanteni dañuy té nak moy haqrab rek koku même la tour de cancer man ngeen and signe cancer man ngeen and paté d'accord mais dal ñima gëna compatible mom moy kébi dal moy bi nga waxon ki bi vierge inshallah d'accord jërëjëf content na lool wallahi jërëjëf jang na su lu bari machallah yalla na yalla defal jamm way jërëjëf amin ñu bokk ñun ñep ñoko ñun ñep kon mi nga nonu lolu may li nga xamne mom la serigne morata touré dal di dañu indi jëbel ko ci li nga xamne modi li aju ci walu may yenn ci video muy bi nga xamne modi poisson ñu gën ko xam ci tour de baleine ak bi nga xamne modi vierge ñaar way yef la dal di ñew indi ci ay leral yo xamne aju na ci seen walum tabiat seen walu li di couleur ak li bëré nga xamne dal na ci am mo xam ci per yi nga xamne mom la wara utiliser lolé lepp dal nakoy indi kon mi ngi nonu lolé lene len indi lon tay gi wéy len di abonné sen YouTube tax info yenen ci ay bourdjou wala yenen ci vidéo yépp dinen ci ñëwaat bu soobé yalla ci waxtaan yi nga xamanteni ki di Serigne Mor Assou Touré dal nakoy indi manam ben bu ci nek la nga xamanteni modi ay mandragam nga xamanteni lolé ko xamé ak it la nga xamanteni modi ay compatibilité moy li nga xamanteni mom la mëna andal manam ñaari vidéo yi mëna and dëg leen ci ñëwal lool lepp moom Serigne Mor Assou Touré ci waxtaan yi nga xamantene ma nga koy amal te yooyu yëpp la ko taxaw jox moo direct ngir jàppale askan wi ci lépp loo xamantene jëm na ci seen wàllum wér gëram moo xam ci seen wàllum li nga xamantene moo di dundin kon mi ngi noonu seen YouTube tax info bu dee gën nga ci kër gi nga abonné partagé ak aimé loolee mooy la nga xamantene mooy lay jàpp ci liggéey bi ndax tey loolee mooy la ñuy dooleel te lay dooleel liggéey bi mooy la nga xamantene tamit moo di